tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy do rek journaliste bi di Maty Sarr Niang nag daal dinañu koy agressé ñi ko agressé nag nekk ay farandooru Bougane Gueye Dany moom journaliste bi nag ñu daal di koy ràññee lool ci monde médiatique bi daal dinañuy dund nag ab agression ni ki tey nag ci àllarba ji boobule agression nag dañ fa daal di rek répété wu waat ginnaaw buñ ne nag ay nervi yoo xamante ne rek ay jegeñaali Bougane Gueye Dany ñoom ñoo ko daal di def mu nekk mbir moo xamante ne rek mi ngi daal di woon xew ci jamono bi nga xamante ne kii di Bougane Gueye Dany moom ci jëmi boppam rek convoqué woon nañu ko mu fas yéene ji wuy ji foofu ca division spéciale bu cyber criminalité nag ngir tontu ci ay accusation yoo xamante ne rek précisé wuñu ko bu ñu sukkandiku ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fekkee nag yëf yi kii di Maty Sarr Niang da doon couvrir rek benn événement ci la ay partisans Bougane Gueye Dany nag daal di ñëw rek daal di koy violenté maanaam daal di koy agressé mu mel ni rek journaliste bi moom ci jëmi boppam rek dañ ko daal di jàpp rek def ko rek comme mala bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fekkee boobu le mbir ndax moom ci jëmi boppam rek la ñu ko énalee du lenn rek du critique yi nga xamante ne rek mu ngi koy def ci opposition bi rawatina nag ci ay jegeñaale kii di Bougane Gueye Dany ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di rek addu rek wax ci cambriolage bi nga xamante ne moom moo daal di xew foofu ca diwaan bu Pikine ay defkatu ñaawteef nag ñoom ñoo daal di dugg rek ci ab juma daal di fay yóbbu ay tàdd bi nga xamante ne rek fa la ñuy def nag néew yi ñoom defkatu ñaawteef yooyu nag ci juma Pikine Ridis nag fa la ñu duggoon ci guddik altine jàpp talaata bu ñu sukkandikoo ci libération mi joxe boobule xibaar daal dinañuy sàcc nag ventilateur ya nekkoon ci boobule juma ay tapé ak moquette yi nga xamante ne rek doon nañ fa taxaw di fa julli ay haut-parleur ba ci tàdd yi nga xamante ne rek dañ fa daan def ay néew nag daal dinañu koy yóbbu mu nekk mbir mu doy waar boo xamante ne rek jamono ji ñuy wax daal dinañ cee ubbi nag ab enquête ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy addu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne kii di Alioune Tine daal dina koy yëkkati nag di dànkaafu autorité yu yees yi moom mi nga xamante ne rek dafa bokk ci société civile bu Sénégal yi ma ngay daal di naqarlu rek arrestation yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ne nag mbir mu nu mel nag nañ ko daal di dakkal ci nu mu gën a gaawee ndax nag moom mi nga xamante ne rek dafay wax ak yelleef doomu aadama ak liberté doomu aadama tamit kii di Alioune Tine njiital Afrikajom Center nag ma ngay dànkaafu rek état bu Sénégal ci arrestation yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ku ci mel ni Kader Gadj bu Sen TV ak ñi nga xamante ne rek ay ñeneen lañ kii di Alioune Tine nag ma ngay sàkku ci autorité yu yees yi nag ñu daal di leen libéré ci nu mu gën a gaawee ndax nag bu ñu def erreur bi nga xamante ne rek defoon nañ leen ko ci jamono bi nga xamante ne rek nekkoon nañ ci opposition bi di kaddu kii di Alioune Tine ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy addu rek wax ci Cheikh Yérim Seck mi nga xamante daal dinañ koy placé garde à vue moom Cheikh Yérim Seck nag dina fanaan guddeem gu njëkk rek foofa ca bërëb yu division spéciale bu cyber sécurité moom ancien journaliste bu Jeune Afrique nag daal dinañ koy placé rek garde à vue bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek suñu nattangoy Seneweb daal dinañu koy fësal ginnaaw interrogatoire bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal procureur dafa sàkk woon nag ñu daal di koy teg loxo ne nañ nag dinañu ko defeere rek ni ki ëllëg daal bu fekkee ne rek changement amul nag ci diggante bi ba tey nag ci wàllum xibaar ba ñu jógee foofu dañuy addu rek wax ci rumeur yi nga xamante ne rek ñu ngi koy wéyal ñeel wàññi salaire yi nga xamante ne rek ñooy liggéey ci gouvernement bi nag ni ki 27 septembre 2024 parti indépendance du travail dafa daal di fësaloon ab document di ci wane ne état bu Sénégal nag fas yéene na wàññi salaire yi ak pension yi nga xamante ne rek agent yu nekk ci fonction publique ñoom ñoo ko daal di moom yooyu les kaddu nag état bu Sénégal daal dina ciy génn rek moom gouvernement bi daal di weddi nag ba mu set wecc ne na nag yooyu les kaddu du dëgg tey du dëgg ëllëg amul tey amul ëllëg mu nekk réponse bu ci gouvernement bi daal di def ba noppi rek daal di sàkku nag ak dànkaafu ñi nga xamante ne rek dañuy fësal ay xibaar yi yoo xamante ne dara leerul ca jaarale ko nag ci suñu institution réew moom porte-parole bi di Amadou Moustapha Ndiéké Sarr daal dinay xam la njëriñ bi nga xamante ne rek boobu les débats publics daal dina koy am waaye nag daal dinay wax ci qualité état ak défendre lépp loo xamante ne rek sañ-sañ la bu fekkee ne rek dañuy faral nag di yëkkati yenn kaddu yoo xamante ne rek dara nekkul ca dëgg di ko dal di jiiñ ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy descendi rek ci état bu Sénégal bi nga xamante ne daal dinay jël dogal nag ngir bañ a prolonger ki nga xamante ne rek moom mooy Aliou Cissé li di contrat am comme annonce bi nga xamante ne rek yéen kay bii di Sud Quotidien daal dina koy fësal nag niki tey ci suba kii di Aliou Cissé nag nekkatul sélectionneur national bu Sénégal maanaam daal nekkatul ci bopp fédération sénégalaise de football mu nekk ab dogal boo xamante ne rek daal dinañ koy fësal ci ab lettre confidentielle
virtuelle bi nga xamante ne rek mën nañoo wax ne nag pression bi nga xamante ne moom la ko askan wi daal di teg moom moo wéy rek di yokku nag ndax équipe nationale bi ak li nga xamante ne rek moom mooy askan wi gis nañ ne rek mais ci mois yi ñu jàll maanaam weer yi ñu jàll rek neexoo bi daal di nay des ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañ koy am kii di Aliou Cissé nag moom ci jëmi boppam rek daal dinañ koy xamal nag dogal bi nga xamante ne moom moo tukkee ci état maanaam daal nekkatul wala sax yokkalatuñ ko nag li nga xamante ne rek moom mooy boobule contrat jamono ji ñuy wax nag laaj bi ñu samp rek moo di ne ndax loolu rek dogal bu normal la mu nekk laaj boo xamante ne rek daal dinañu koy samp ndax équipe nationale bu Sénégal ci jëmmi boppam rek dina amati ku mel ni Aliou Cissé bu fi jógee ko nekk laaj yi nga xamante ne daal dinañu koy samp ginnaaw bu ñu gisee ne rek moom ci jëmmi boppam rek daal dinay def transformation bu am solo ndax Aliou Cissé mi nga xamante ne rek mën nañ ko tuddee sélectionneur emblématique daal dinay def lépp waaye nag pare pour jógee ko rek ci bopp boobulee équipe nationale ci contrat bi nga xamante ne rek daal dinay jeex ni ki ut nag mu mel ni rek nguur gi nag pare wuñ benn yoon rek pour daal di ko koy renouveler mu nekk contrat boo xamante ne rek dañ ko daal di xamal nag ci ab lettre confidentielle mu nekk nouvelle boo xamante ne rek ñaam jàpp nañ ne sax nekk na mbetteel waaye nag ci match bi nga xamante ne rek moom moo nar a dox ci diggante réew bi di Sénégal ak Malawi fi nga xamante ne rek moom mooy 15 octobre 11 jàpp 15 octobre naam sax convocation bi nga xamante ne rek yónnee nañu ko nag mën na jur ay jeexi jaaxa rek ci entourage kii di Aliou Cissé bu ñu sukkandikoo rek ci le quotidien Sud Quotidien ministre des sports daal dinay xam ne nag ne prolongation contrat bu nu mel nag ci ab lettre nag mënatul nekk ndax li ko waral rek mooy fédération sénégalaise de football ci jëmmi boppam rek moom moo ko daal di sàkku ba noppi rek daal di bëgg rek conserver technicien boo xamante ne rek 48 ans lay am mu nekk dogal boo xamante ne rek moom moo daal di motiver ginnaaw réaction yi nga xamante ne askan wi daal dinañ koy def rawatina nag match nul bi nga xamante ne rek moom moo xewoon ci stade Abdoulaye Wade ci diggante mag Burkina Faso naam sax am nañ ndam ci match bi doxoon ci ñu digganteeg Burundi waaye mel na ni daal yëf yi dalul suñu xal benn yoon mu nekk nag question bi nga xamante ne rek ci bëri daal ñu ngi koy laaj moo di kan moo nar a wuutu rek Aliou Cissé ci bopp nag fédération sénégalaise de football rawatina nag sélectionneur bu dee kii di Pape Bouna Thiaw wala mi nga xamante ne rek moom moo nekk wala adjoint Cissé ñoom ñaar ñooñu rek kan moo ci fas yéene wuutu nag kii di Aliou Cissé nekk laaj bi nga xamante ne rek daal dinañu koy samp ñu fàttali leen kii di Aliou Cissé nag ñu ngi ko daal di samp rek tabb ko ci atum 2015 moom mi nga xamante ne daal dina fi bàyyi empreinte am daal di def jaloore bu rëy nag ci taarixu football sénégalais yóbbu na suñu gaynde yi nag ci li nga xamante ne rek moom mooy premier CAN bu 2021 moom ci jëmmi boppam rek daal dinay wane fierté ak immense plaisir bi nga xamante ne rek yàgg na ko bégal askanu Sénégal ci quart de finale coupe du monde nag yóbbu nañ ci suñu gaynde yi mu nekk nag koo xamante ne rek ràññee nañu ko bu baax a baax ci jaloore bi nga xamante ne rek yàgg na ko def ak suñu gaynde yi waaye nag laaj bi ñu samp rek moo di ndax ku mel ni Aliou Cissé rek dinañu ko am waaye nag ak lépp lu mu ci munti demee tamit ña ngi koy ñaanal rek bon vent du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné parce que cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar